Moussaïlamatal Kassab Diagne da ngay dem laaji le président Sadi Carnot mi doonoon le président de la République bu France en 1887 bi sëriñ bi sañcee Daaru Salaam ba ca suba ba ca déwén sa moom moo faloon le gouverneur Clément Thomas mi ñëwoon Touba bi ko sëñ bi sañcee en 1888 ba ca déwén sa te kalaame yi bari mu ñëw ni sëriñ Touba tasaareel taalibe yi kenn ku nekk dellu fa mu jóge woon ba muy dem dafa jël ay téere arab yu bari jënd ko yóbbu ko sëriñ Touba ngir ni ko neexalee ba sëriñ bi gàntalee loolee mu wax moo joxe woon ndigal ni fu ab murit nekk ci canton wala ab province nañ ko gundu xataal ba sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye ñoom dañoo mujjoon génne leen njàmbur mooy président France bi ñu njëkk a assassiné te fekk mu nekk en exercice France benn président la mas a am bopp bi muy doon président lañ ko rey mooy Sadi Carnot moomu ko wuutu woon en 1890 di Félix Faure moo tege woon mbiri sëriñ bi moo génne sëriñ bi Sénégal ci ndigalam ngir yóbbu ko Gabon ba Mayumba en 1894 la falu woon waaye fan la mujj soxna si jàmbur la dem jëli indi ko ci Élysée mooy dalu président France muy palais président France indi fa soxna si jàmbur di ko tëddee ca kaw soxna sa la faatoo ndax dafa naanoon li ñuy wax léegi Viagra pour am kattan ba muy jëflanteeg ndaw sa ca kaw ndaw sa la faatoo Omar Diagne da ngaa laajut lieutenant Chaudié bi ñu créé l'AOF par décret du 16 juin 1895 moom la ñu fal gouverneur général bu AOF mu yeexe ñëw ñu jël Louis Guillaume Moutet juddoo Marseille juróom-ñaari fan ci weeru octobre 1857 ñu fal ko gouverneur du Sénégal moom moo njëkk a ñëw moo wool woon sëriñ ba le 5 septembre 1895 ñu jël ab décision ni dañ koy génn yóbbu ko Gabon moom sunu borom xaarewu ko sa waraw àllaaxira at mi sëriñ bi ñibbisee en 1902 le 8 mai 1902 moo doon gouverneur u Saint-Pierre bokkoon ci Ilieu doon barab bopp milliardaires yi ñoo fa daan daje muy màkkay may sa tend di noos juróom-ñetti fan ci weeru mai yoorub alxemes la wool woon Serigne Touba ci bureau ba ca Ndar yoorub alxemes juróom-ñetti fan ci weeru mai la sunu borom ubbi montagne Pelée ma tiimoon dëkk ba beteex ba sotteeku ci biir dëkk ba ñaar fukki junniy nit ak juróom-ñett ña ko dëkke woon kenn amu ci bàmmeel Omar Diagne ñooñu la ëppoon ay moyens ñooñu doon xeex sëriñ bi l'administrateur maanaam le lieutenant Chaudié moo génne ex buur ba Jolof sàmbalaw ba penn ndax li mu jébbalu woon sëñ Touba yóbbu ko Gabon fièvre jaune moo fi am muy ŋas mu daw dem France ñun dàq ko ni ko da ngaa def abandon de poste muy taxawaalu ba noomu faatoo le directeur des affaires politiques Merlin mi nga xamante ni moo bindoon rapport ci le 29 août 1895 un jeudi ba jeudi ba dellusee di le 5 septembre ñu woote conseil privé ba ca bureau ba ca Ndar mu ñëw lire rapport ba mu bindoon sàkku ni sëñ bi dañ ko yóbbu Gabon en 1935 la ñu jël aw ñam def ca tooke poson ko am ku ñu bëggoon a éliminer physiquement fay nit jox ko mu jox ko mu dem jaawale ko jox ko gouverneur Merlin mu lekk ñam wa loolaa ko rey Moussaïlamatal Kassab Diagne xanaa laajoo l'administrateur de Saint-Louis Leclerc mi doon jël ci sëñ bi ànd ak Doudou Mbaye fan la mujj Soudan ca Mali di fontoo soudanais ñu kortu ko ba bu demee àll ba wàññee ko di ko jëfandikoo ci benn néeg bu ñu abandonné lañ ko fekk mu faatu ba décomposé wu nëpp foofu la mujj damay bañ a guddal mais damay wax Omar Diagne ni ko ñooñaa la ëppoon ay moyens waaye ba ñu noonoon Serigne Touba fii la ñu mujj kon liñ la wax boo tuubul
addinaa ngi sa kanam